gurum sopp faro tv jarna kam sen ligey rafetna yalna jëm kanam ko am tam woko wala ko firas wala arsiara sabis jëm kanam mbokk groupe sopparo tv ñu ngi leen di leen siara di wax ne tele 9 sulé inshallah ñi tertu gan gu mag tabarakallah muy alhaji mohammed basir touré di man mako siara ci nga xamni moy sangu sangi sallallahu alayhi wasallam tay rek lañ ko xaar fi ci diwan keur janko digg tacc fofu tay ji ma sha Allah mbolam ñep ñu ngi fi genn nañ fi ba kema di tacc ci nga xamantene mo demone magali yoonent yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam nga xamni kep ku mag rek ci magge ngi nga magge tabarakallah kep guñ tera rek ci tera guñ tera sangu bi ci li ne terele motax nak mbokk julli mbokk talibi ñep and genn da tertu ki nga xamni moy alhaji mohammed basir touré mu nek lo xamantene mbekt la tabarakallah keur yu yaan ci bir alhaji abdourahman touré mu ci bir imam mohammed basir tabarakallah ñom am dara ñepp ñu ngi ni di tatti ki nga xamantene moy alhaji mahamoudou basir touré waye and ci ak groupe farox tv ñi ci amal legi bam sala bismillah maam dara ñu lay siaré wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di ziar wa groupe sop farox ci ndital amad cissé cissé kay mor ñu koy nuyu bu baax di leen ziar bu baaxa baaxa baax di wax ne tay la 9 soulié ñuy tatchu Mohamed Basir keur janko takkata rasulullah sallallahu alaihi wasallam muy lo xamne mbekté la ñeel pepp ko xam rek soppé xarit yi ak dekk ndoré ñepp ci contante yéne ko ko ma sha Allah ñaanal ko mu yexé jamm ñu siaré wante ak mom wan ko suñu mbekté mu ñaanal jami Allah wax deug Yalla ndax ko joggé ko makka mom amna ndort gu rafet né manam lepp yi bakaram waccina wa kon koku nonu ñu saaf wante ak mom mu ñaan ñu loolu am solo la ta ñu koy xaar fi diko ñaanal jamm tamit bu baaxa baaxa baax di ziar ñop Babacar ñu ngi lay ziar bu baaxa baaxa baax baax na jeuf Mame Dara mu don ko xamantene tabarakallah geynd la wa takkat rasulullah la way luma lay ki ndax mom su manam ci tag rasulullah ci la dem makka wala de waw mom lepp lu mu am rek ci tag rasulullah sallallahu alaihi wasallam ci la ko amé ndax mom koku moy tolam ci lay bay ci lay xey ci lay gont koku nak yakar na na dara jombut ko wa yakar na na ñi ñi baat rek bu amé ku ñuy baat rek tak katam rasulullah la wara don jerejef Mame Dara mu nek lo xamni lu am solo la merci beaucoup groupe sop farox tv waxé légui rek tabarakallah ñi ngi taxaw mbokk mu ñu wax sidna aliou cissé dekk ci sa kemer sidna aliou ñu ngi lay siaré ci tertu bi nga xamni ñu nga tertu alhaji mahamoudou basir touré bu keur jang ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman mbokk juliti mbokk l'islam ñu ngi len di siaré bu baaxa baax di wax ne ñu ngi fi keur janko neuf sulé ñu ngi tartu ki nga xamanteni moy alhaji mohammed basir touré ñepp xam ko ci basir touré keur janko takkat rasulullah sallallahu alaihi wasallam ci takkat rasulullah sallallahu alaihi wasallam bobu ci lañ ko yobbu baytullah haram mu siaru yonnati bi sallallahu alaihi wasallam ta yonnati bobu mom la sayda jaman da waxon ne kullal makarim min siwak hariyatin amul muhirfant malakshan manam yonenti bi kep ko xamanteni am nga teranga ci la ko amé motax cheikh bashir momu lol la xam ba top yonenti bi sallallahu alaihi wasallam diko tag diko tag diko tag bañ dekoré ko ci rasulullah sallallahu alaihi wasallam mu dem baytullah haram shar ji yonenti bi sallallahu alaihi wasallam kon ñu ngi ci ndokkel kep ko xamanteni tew nga fi ci tartu bi ak kep ko xamanteni yang fi tew diko gënalé diko ñaanal yalla yalla yokol ko ci ay garati garati garat yalla defal ko hajjun mabrur ta yonnati bi sallallahu alaihi wasallam ko waxon ne kep ko xamanteni sa aj nanguna sa fay moy aljana kon ñu ngi xare seydi basir bu baax baax diko dalal diko tagal diko wax ne ci ñu ngi ni ñaanal ñu tax yonnati bi waxon ne kep ko xamanteni aj nga ñu nangu sa aj fi ak ñen fukki fan lo ñaan yalla dana ko nangu kon yalla nañu yalla boole ci ñaan gogu yalla nañu yalla boole ci ñu mi nangul ñaanam kon seydi basir bismillah dekk bi namon nañ la fa fa sop farox namon nañ la wa askan wi namon nañ la pour bi liñ lan dan bëgg ci rasulullah sallallahu alaihi wasallam liñ lan dan bëggal tay ji leerna yonenti bi wallu ci la siraju mo ndam nga xamni mom nga jëlon tek ko ci kanam ñewna bay ni nga don ñaan ci siraju mo ndaw ñaan yoy nanguna ba yalla yobul la makka kon su ko defé seydi babakar ñu ngi leen di xaar bu baaxa baax di leen wax wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf seydina aliou jërëjëf kon melni ne kon ci tag rasulullah sila yobbu mahamoudou basir
fulet 2023 ñoom fi ci kër janko manam nek juroom ñent fan ci wéru juroom ñent fan ci wéru tabaski ci adam junnek ñent témer ñen fuk ak ñent waaw mu ngi ne ci kanam alhaji basirou touré tag katul rasulullah demon makka ñew tay ñun nek ci nganal gi mo ngi ni di dogo yeksi dekk li ñu naan kër janko di dekkam alhaji basirou touré moy yeksi nonu ko xam xam ko ci tag yonent bi rasulullah sallallahu alaihi wasallam moy yeksi alhaji basirou touré moy yeksi ni joge makatal mukarram joge makatal mukarram ñew fi ñibisi kër janko ni ñen ko xewé tay moy 9/2023 abdourahmane touré président fédération rip saba assandial nek magam nek lebam moy yekti ni diko nuy ci moy genn di dajé ak mom mohammed fall ibn alhaji ousmane fall menta xamné moko jangal woy yaram dawna seydi basir ngi tour ay xewal seydi abdourahmane touré mu ngi cour ay xewal ma sha allah ndaysan dawna yaram dawna yaram ki di imam basirou touré bu imam bu kër janko mom itam mu ngi ni di yeksi mais abdourahmane touré ak basirou touré ku ci nek mo ngi tour xewal yaram dafa daw ma sha allah yalla yalla def ñu bari fi ci dekk bi mu wal ñu bari comme ni ñu ko waxe imam basirou touré moy nuy wante ak mom nonu imam basirou touré moy nuy wante ak mom alhaji basirou touré tag kad rasulullah demone mak ñu bisi mo nek ni kul tok alhaji basirou touré la moy tour xewal mu ngi tour ay xewal ni ñepp ko yé yarama daw ni tour ay xewal alhaji basirou touré moy yeksi nonu and ak abdourahmane touré président fédération rip sarah assandial ni tour ay xewal basirou touré ngi tour ay xewal baxna xam nga baxna wa seydi basir moy yewti nonu seydi basir moy jegeuti nonu mu jege mak premier par ma dial la ilaha illa allah la ilaha illa allah la ilaha illa allah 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 جلال عثمان باي مجا يا يا مصطفى دون خير الورى
amin amin yalla rek mo len jaral waye nak ki lama waxon mu ngo ndiba kay mor ñom mom yefi ndax ñiko don tertu fofu lañ taxawon e fa tabarakallah ndiba kay mor pel ak ndiba kay mor wolof ñepp ñu ngi tew heliman gor jigen mak ndaw kenn def nit ñi fat nañ toli kon lo lañu ci sant yalla da len ci sant da len ci gëreum da ko xamne yalla fam lum ko may lama waxon gune la way ku jubla ku nangul ay kelifam nangul ay magam nango top sen gandaw man dey duma dara waya luma joxogn mu nga ci lolo bu ko nexe bu ko naqade lol nak doyna sant yalla geureum nagn ko dal mom sant ki nga xamne nak moko yobbu bom tim rasulullah mu sunu bay alhaji halim bay da ko xamne bim koy wadjal da ko outal keuyit tegut ko beut kera bim deparé fi ñu and mu wara dem kera lañ dako gisant kon koku mo defal mo def nek yalla momit yalla yalla taxawuko fanam yalla yok li yalla ko yag def ñi nga xamne ñoko don jappalé diko taxawu dalé ko ci alhaji mohammed lamine kah bu temple doomu sunu bay alhaji ousmane diallo ko la ñu koy gëremul alhaji motka li yépp ci mom la ko yalla jaarale gërem alhaji modou cissé mi nga xamne kërëm lañuy jaar lepp luñ wara def rek mom mo len koy defal alhaji modou ñu koy gërem ñu koy sante gërem ñi nekké combo yépp mbokk yépp ne wax dëgg yalla ku ne ñew nga siaré ci ko moy dem bim ñëwé ku ko yëk ñew nga siaré ko suñ mbokk yépp ne ñëpp ñëw loolu bu ousmane djelon mëna tudd partout way dafa guddi xeyna suba buñ amé waxtaan yépp mom moko mëna jallalé loolu ñu ngi sante yalla rawati na nak ñi nga xamné ñoko jëli won suñu rak ousmane touré sunu dom sunu jarbat momu muntaha fall nga xamne bayam moy serignu cheikh omar basir ci tag rasulullah bu amé soxla xamatuñ li ñoo def bañoy dem ñoko gungé bi moy dikit ñom ñoo dem ñu jëliko kon loolu la ñu ngi leen wax jërigeen jëf heure bi ku jox ba fi ay tol da dem xam koy jëli xam nañ ne fax nga yene loolu da ci tek nak ñi nga xamne auto yi nga xamne ñoy ko yobbu ñoko indi sunu xarit sunu rak bay fallu siladju man daw di cheikh amadou tidiane gay mo taal autom ñew fi jël ci ñu yobbu ko combo bim ñewé moko warona jëli loolu la préparé won bañ waaj suñu rak suñu dom katim touré dekk pesi nga nek combo ñew fa dembu ne dana leen mëna indi loolu mo waral cheikh tay xeyu dem combo way yalla dogal na bi ñewé ba fof fa lañ jaar hañ mu and ak ñom fa tabarakallah ak client ya fa neewon yépp mu jël leen cheikh ñun amuñ dara luñ koy wax lo moy jërëjëf jërëjëf way loolu yépp jërëjëf siladju man daw ndax ci buntam la jaaré katim ñu koy ñaanal yalla da ñaanal cheikh amadou tidiane gay lepp luñ yootu yalla nañ ko jot rawati na nak suñu rak ji di sotu rasulullah di sidi mohammed haydara fan yépp mu may wo mom daf non mokoy jëli bi auto yi ko wara jëli muy auto yi am numéro gambi mané ko bo jaaré talibi mën na am ñu sonnal la xeyna sarif nga way woor ci la mujj fom waye tay la xeyo sokon kay mor la tok ba gaay dem mu and ak ñom ñu tacc jiko kon serif jeri jeuf gis nañ sa taxaway ci tekk bi sa taxaway ci njabot gi sa taxaway ci kër gi ak ci l'islam bi lepp kon serif jeri jeuf di sant itam fa tabarakallah ñi nga xamne moy monsieur le maire modou cissé ngi ni ak safour maire ak ñi andal bok ci konwa bi nga xamne ñoo andi alhaji basir rawati sun rak sun dom ji di babakar fan yep mo yor sama auto bi nga xamne alhaji basir mi kera bam waje al khamis mu wara dem aljuma lañ julli ci bar mu ne ousmane nal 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 abdourahman auto bi joxna ko adiya kon lolu ken amul payam lim may defal man dugul lumay wax kana lolu mo tollu ci wax ji sunu rak ji nak yore ko
bam ñëwé ci bëss amadou moko yor tun rak fuma bëgg dé moma yob bi mu ñibé babakar mi moko amé dixlu dara xamewut guddi xamewut bëccëk ku né xamna ñun suñ toxlu nim tëddé way bobu légui dixlu ci dara mu ngi ni bayam jëmu ci wax sétu ko wacce nañu ko fuñ bëgg mu yobuñu kon katim jërijëf sa doom wacce nga ñu ko loolu gëreem nañ sant nañ tiranga duñ ko xép gëreem nak ñom mor ñi nga xamna ñoo gën seen wélo def ci gasoil dem jëliko ku téewon rek ak ku ci japp ak ñi téew ñepp gëreem nañ leen pour nit joggé wa jama gaaju yaangi ni tok fa tabarakallah gëreem nañ leen sant nañ leen ñu ngi leen di ñaanal yalla di sakku yoon wi yalla mokku kep ko xamne tew nga fi yalla yalla dogal nga dem siyaraj rasulullah gudina timis jotna kana ñu jox imam musan ay cadre rek ñu julli inshallah buñ suba ci 3 heures am nañ waxtaan li ci dess yop ñu jallale ko fa wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh an nodd nañ kon ñu julli ba nopi yegali waxtaan ñu baye ousseynu joge na casamance joge na casamance hand ak di jaji ba ni jaye basir katim li rek mo len yekati ñomit biñu jëme ba mit na sabax bok ci delegation bi suñu baye baye moussa genn na ci ngone mu ngi ni tok ak serigne katim fadaye dekk bi kenn desul njabot gi yep ngi tok kon loolu doyna sant yalla xamna imam luma ci baye nga yeggali ko jigen ñi wax deug yalla keur yi kenn desu fa loolu lañu ngi sant yalla di gëreum sila joma ndaw mom bi waxon na ari dayen faka anwaran li rawdati min haji baytika kile bi mu demé tagu ci turandom xam lu ko ci wax te loolu yalla dogal nako ba dajé nak loolu kon yalla yalla nang ko haj yalla yalla nang ko haj lepp lu mu fa ñaan yalla ko yalla nang yalla nako jik yalla nako jik yalla nako jik ci dara ja rasulullah barke sila joma ndaw wa assalamu alaykum wa rahmatullah te yow kon pass nañ tok rek nga sanni ci ay ka man kay na ziyara ne am ngi len di ziyara yeen ñepp ne am ngi len di balu haq ta di len balu haq di ñaan ci yalla mu gëremal ñi jotaay bi ya rabbi ne ngeermande rek mo am solo ne ngeermande yanna aji ci place bi ya rabbi ne mom lim cey wax ne sant mbolo mi rek gërem leen gërem mbolo mi liñ def ni ne li ngeen def ni jar nako ne jëf ju reey la ne way jar nako nak man na wax ne sax ëpp nako imam ne ndax bis ni gi tay ñin ñepp ci xel ne suñu xel ne ak suñu xol dem na ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ne amuñu sikk sakane jëm ji di alhaji basir touré ne alhaji basir touré tim na rasulullah no tim na rawd rasulullah sallallahu alaihi wasallam ñaan fa haajo rewmi ñaan fa haajo rewmi ñaan fa haajo jamm yalla ñaan fi haajo jamm yalla yi tabarak bobo ne tabarak bobo kep ko xamne imam ne kep ko xamne bëgg nga dem aljana bëgg nga dem ëlëk ci aljana nala worne bo xolé jëm ji tok di alhaji basir xam ngeen ne melne ni dem na ba aljana mo ba yako fa ñewaat fekk ci ñu ne xewal gogu lu reey nono yombal te yeen am ngeen ko ndax yenen te bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ne min bar bi nga xamne mom ran taxaw de khutba fele ci madinatu munawara ak fañ ko teural ne digënté bob de toll ëlëk ci toll aljana yi te jëm ji dem na ba tok ci jotaay yoy place bobu ñaanal nit ñu julit yépp nak ne ñun da li ñuy wax moy yalla yalla nangu moolem ñaan yiñ fa ñaan fofa waye mu ngi leena xamal ne alhaji basir ya fusut ci adam gi ne mu ngi leena sédel ne yek mi na sonna fa lol waye da taxaw ne fu way di gor gor ba taxaw fa taxaw na fa ci ponk l'islam jëm na fay taxaw ngir matalal ponk l'islam am yalla ñu ko yalla matalal yanne yalla matalal ñiko ya rabbi lam fa ñaan nak ne lam fa ñaan yeb ak lam fa ho ñam fay ho
ñoo ñepp yalla lañ bokkay ju fofu ya rabbi yalla moko ko fayé né lilé yalla ko ko fayé ya rabbi ñu la julit ñu wax né julit su bëggé dara ci yalla su bëggé dara fa yalla nako ñaanal julit yi nako ñaanal julit ni kenn amu sikki sak né kenn ci yeen amu sikki sak né dëkk bi ñu né jotaay buñu tok jotaay buñu tok ba moy ñaan ba moy ñaan dana ñaan mom mamadou um alhadji basir mi dana ñaan mom alhadji basir mi mom mi da wax mom bashir imam ak abdurrahman mi yal na ngeen dem makka saxal nako ci nopi nit ñi ba ñepp am sant ko ci lolu gërem ko ci lolu nak jëf joju mu yeneel leen ko lolu lako yalla fayé ñun ñi nga xamne ñom lako don ñaanal ñun nit albeete ko nañ yene ko lolu mu leen don ñaanal lolu lañ ko yene won suko ñaané rek lolu lañ koy delo ci seen xol yalla nanguna ko tay ene yalla gërem ko ya rabbi sant nañ ba bax gërem nañ ko bu bax de gërem bolem fu bok mëna baye ko taxaway rafet na lool l'islam nak yek leena jar nako man na wax ne sax upp na jo ndax ku yalla dimbalé ba nga matal sa ponki l'islam mu nekk juromi ponku nekk sa mbok nekk sa dekkando nekk sa rak wala sa mak wala nekk dal ku la jégué sa njabot bo ñewé ba ci yow amul lo santé yalla amul leneen lo santé yalla xol mbolol mi xol mbolol mi nit ñu dajé ñu sant la yalla te lool moy sant yalla xamna ne dekk bi yépp bolo nañ sant yalla tay ak li war dekk bi li lu leen ko jaral de man na wax ne amul yalla kessé mo leen ko jaral imam ne yalla kessé mo jaral mbolol mi li le yalla gis na leen way yalla nak gis na ñepp nak yalla gërem leen yalla yalla gërem lepp ya rabbi kala gi mu ne ci bobbi yalla yalla rappal ko ci mom ya rabbi yalla ko rappal ya rabbi kala gi yalla bu humpati dekk bi ya rabbi hat mané yalla nañ ci xam ay alaaji ak ajratu yo xamné fi ci dekk bi lañuy bo melni nak ñaani ñi ngi nangu ndax ñu sant yalla ñun ñepp wa alhamdulillah daw ndegam er bi waxti wi am nañ alaaji bo xamne fi la juddo ci dekk bi ren ñi xamat alaaji bo xamne fi la juddo ci dekk bi kon lolu nañ sant yalla ne ñaani nanguna way yalna yok de woy di am al mun ya rabbi te yalla de famam jaxlu dara yalla lotu fa dara ya rabbi kon yan yalla gërem jotaay bi ya rabbi yan nako yalla nangoo hajam ya rabbi taxaway rafet nañ ndax baye ousseni mi bawo faka sa mas tay bi alhadji basir wacce li nga xamne mam abdurrahman mo len jabote ci goor nek sunu baye mom tay ji mo ne ci bobbi te mo ci dess bim ko ne damaay jëm ñew mo wax ko ne ñew de rafet na ndax kat baye ñu ci dekk bi de sun baye ni ki dekk bi yek nañ ne baye mat baye lañ waye nak motli rek yaakar ak qualité motax nga jëm fexa tewé bis bi mais buñ la xolé rek suno xol day seddu guy ci yow tay dañ gëna gërëm yalla gërëm rasulullah sallallahu alaihi wasallam dila ñaanal yi witam yalla nga yag ci sun kanam ya rabbi ndax yek leen xam ñene waxtu wi xatna lol ku baye keur go nek fele ci Allah ba mu jaral la nga baye ci yitt yep jog yalla rek mo la ko jaral ak rasulullah sallallahu alaihi wasallam waye nak aduna bi luñ fi sak lu bari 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 yalla kesse mo ci ep solo waye lenen lulul yalla ha wallahi lolu habba an mansuran nen la ndax lolu day jeex rek kon dal imam cheikh ahmadul bashir ne ñi ngi ñaan ci yalla di neuyat alaaji bi bu baakha baax alaaji basir touré diko laaji bok madinatu munawara yep nak yaakar ne wa keur janko kep ku ja am whatsapp man na waane madinatu munawara umpul la wa makatal mukarama ñu ko koy laaj alaaji basir kep ko xamne am nga whatsapp dal imam ne xam nga ne jëm ji wat na la lo xamne ci makka kenn musul la koy won fa makka lool mom deug la no jëm ji dalaji basir
maro safa ak maro imam nak digenté buñu tuddé safa ak marwa mais hum pour kenn ci yeen ñi nga xamné yor ngeen téléphone whatsapp da ko utiliser mustalifa fuñu tuddé mustalifa hum pour kenn ci yeen buntu yi nga xamné maqama ibrahim hajratu aswad ci dajwa ak photo def yépp def len photo vidéo len caméra len ñepp jakkale ak mom wan ko julit ñepp ñu jakarlé ak mom way kilé bu del seen ñew ba ci ñun nan lañoy def lurut tatagal ko sant ko gërem baye soxli yépp nak ñew nak tertu ko gungé ko nak gërem ko yit nak ci dem bi sant ko yit nak ñaanal ko yalla yit di ñaan ci yalla imam ne lepp lo xamne won nga ñiko ñin ñi ñepp yalla bu mu ci humpu kenn ya rabbi te ñaan ci yalla ne fepp fo xamne mom alhaj basir taxaw na fa ci makka yalla bu mu humpu ay mbokk ma ki dekk ndom lolé de kuko man wax ko kuko mëna fay dedet kana yalla rek dañ lay baxé dal ci yalla way yann yalla fay la ya rabbi gërëm nañ la dal bu baax imam ne sa taxaway rafetna sa jëfit rafetna sa yene hit rafetna yann yalla matal lepp ya rabbi ne ko abdourahman nit waxé légui ne nit lam manut nit bu ñëwé manal lako ci sa njaboot wala ci sa dëkk wala ci sa kër ha wallahi fu mbolo tewé koko nang ko wax jeri jeuf sédel ko mbolo mi yalla yalla fayal ñuko muy alaaji alim bay muy alaaji alim bay né def basiru alaaji basiru defal ko lum ko yobé mak way bëgg alaaji basiru rek bëgg xaritam motax mu jël alaaji bashir yobbu ko makatal mukarrama xam ngeen né makatal mukarram né loxoy neen du fa dem de né nit nam fay démé mana dund ba adna bi jeex mana dund ba sa dund jeex nit man na dund ba dundam jeex da liggey waye du liggey lam démé makatal mukarram dem liggey makatal mukarram bu jëm nak liggey lu tollu ni makatal mukarram yëkëti ko indi jox ko fa njabot njabot ko yëpp tew koko def jëf juray joju njabot gi dañ bokk wax ko jëri jëf yow mi def jëf ju mbolo mi yëpp nañ bokk wax ci sen lamagn ne jëri jëf alhaji alim bay jëri jëf alhaji alim bay jëri jëf alhaji alim bay ñi ñaanal ko fanu gudd waxand ak wër yalla fanam gudd yalla fanam gudd lool ak njabotam waaw yalla waaw kay inshallah yalla yalla yok fanam ya rabbi te bolé ko ak njabotam alquran mo ne alquran dafa wax ne in sakatum la asidannakum bu ngeen ma sante man yalla de ma doli len yalla defal ñu xewal yalla de yek len ñun ñepp defal ñu xewal fan la xewal gi jaare ci ab jamam bu ñu tuddé alhaji alim bay yenenbi sallallahu alaihi wasallam ne ku sant dom adama dal do sant yalla muli bind kan ñi dal bo lañ sant yalla waye sant it alhaji alim bay mi def jëf juray ji lepp lo xamni fi ñu tek sun cadre gogu ci liñ wax ne jëri ji fi alhaji alim bay sallallahu alaihi wasallam mo nako digal sallallahu alaihi wasallam mo nak mom la alhaji basir siyaré ji won bam dikke mo ko ne na len wor ne yeen ñepp ci tay julli ngeen ci gannaaw ak sang bi rasulullah sallallahu alaihi wasallam ndax ñin ñepp tay kep ku julli timis ci dekk bi fi ci place bi mo la julli timis lool le doyna sant yalla kon dal ñi ngi ñaan ci yalla katim nak mi nga xamne mo jëlon auto alhaji basir bi yobbu ko fasere kunda di legge ko bam jek mu jël auto bobu mom alhaji basir jël auto bobu jox ko hadi magam abdourahman touré ñu ngi wax katim touré momit fa casamas nako momit jeri jeuf taxaway rafet na lol katim pasingayen katim touré fa pasingayen ñu ngi koy wax jeri jeuf dom la ci balaji ba aji ndaw kon katim momi ci pasi ngayen ñu koy wax jeri jeuf japp na na li ci yoon yi lol son na ci yoon bi lol kon ñu koy ñaanal yalla fan wu guddu
waande ak wer ci gattal dal imam ne kon mboromi sant nañ mbollem ko xamne tew nga ci jotaay wala yaangi deg radio bi sant rew mi yep nak waye sant yi sunu rak comme niko abdourahman waxe bayina fi khat khat bayi fi ay tolam bayi fi njabotam bim ko tago mo ko ne jarnako wuti yalla ba dik nga dem tati jiko lolé jarnako sunu rak ji cheikh mahmoud muntaha fall gannaaw bu yalla woyé bayam alhaji usman mento fall bokk na ci ñinga xamné ñaanal nañ ci la ci yoon ñu koy ñaanal momit yalla ñu yalla yok fanam ya rabbi yalla yalla yok wëram sant nañ mbolam yi yépp gëreem nañ mbolam yi yépp ñinga xamné ñi ci kër gi alhaji bashir baye len fi ñimit ñi ne fi nekkon di liggey gannaawam de yek nañ ne defer nañ ko ba mbax dara yaqut tay ken yandalut neeg lan ngir jekal bisab alhaji bashir bi yandaluñ bas nañ kër ga balé nañ kër ga and nañ ak mbolo mi tertu alhaji bashir touré kon sun xol dal sedna guy waye jeregen jef ci gatal ndawil islam ngeen yalla na ngeen mag ya rabbi yalla gërem leen rasulullah gërem leen tay ñun ñepp gërem nañ leen yalla yalla yokku seen fan ya rabbi kon ñi bokk gadal kaddu gi xamna sonna lool waya lu mu sonna sonna nit ñi jaral nañ ko ko waye ñi ngi ñaan ci yalla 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 nangu haji ya rabbi lepp lo xamne def nako ci ay faratam lolay yeb yalla nako yalla nangu ya rabbi yalla may ko hajju nangu ya rabbi muy hajjul mabrur yalla yalla may ko jef juñ sant ya rabbi jef ju yeb mbollem jef jo xamne jef nako digante makka ak madina yalla nako yalla nangu te yalla nako yalla gërem ya rabbi sunu xol set nako yi ñi ngi ñaan yalla yalla fayal ñu mbolom ya rabbi sun xol sedna bu baax gërem nañ bu baax yalla yalla gërem ya rabbi barke bi yenen tubi sallallahu alaihi wasallam ñen bal ko ak allahumma salli ala sayidina muhammad wa sallam mal ba'sh fi sumarin min al-kabiriya katim am yaay ñewal bo fekke yaang ci mbolom ñewal jege ci min al akabiriya bay sayalla wa khir lana rabbi aw mal bash fi sumarin min al akabiriya bay sayalla wa khir lana rabbi aw mal bash fi sumarin min al akabiriya bay sayalla مقربين إلى ربي وصفوته وسل مقامات يا بايس يا الله صل وسلم علي إسر مدن أبدا ولا لواسب يا بايس يا الله والبخص أسره من طرف لسي بصر من سماوات يا بايس يا الله وما سبيت نوى طهيد قاتبات ما أسيائك يا بايس يا الله نبعث بالحق والأنوار لامهات ما حبيبك يا بايس يا الله وبعث بالحب وخبور يا ثقاتي ما سلامات يا بايس يا الله ولا حساب ولا لوم ولا قدب ولا عقوبات يا بايس يا الله ولا بكاء ولا ويل ولا حزار ولا دواء يا بايس يا الله ولا حساب ولا لوم ولا قدب ولا عقوبات يا
باي سويا لا ولا بكاء ولا غيب ولا قذر ولا دواهي يا باي سويا لا ولا قم لا ولا قشن ولا هزل ولا مقافاتيا باي سويا لا ولا لك ولا مقت ولا وجل ولا فتيهاتيا باي سويا لا نحن ضيوف وأباب إلى زماد مشي المقامات يا باي سويا لا إلا الحبيب نجي طاهر حلال غير طلائق يا باي سويا لا ود كليم مكين خير مصدام يوم القيامة يا باي سويا لا ولل وسلم عليه بسر رمضان أبدا ولا لوازاب يا باي سويا لا لا تكو يا ربيبي سن بنت آقصوها فافر لها سمبها عفو يا لا لا تكو يا ربيبي بنت آقصونا فاغفر لنا ذنبا عفو يا الله لا تكو يا ربيبي سم بنت آقصوها فاغفر له ذنبها عفو يا الله لا تكو يا ربيبي سم بنت آقصوها فاغفر لنا ذنبا ني إلى جنة يا رب عليات دون جهنم يا متين يا لا ني إلى جنة يا رب عليات دون جهنم يا متين يا الله صل وسلم عليه سر مدن أبدا والآل وصحبه نان يا الله نك ولر محمد بشير مجرال كلول من ديم سي غودي لا ديباري توبا ba fas barigo mune welam bi pan mu depat jeul welam bi dem banjarim garé ko fa depat dem touba jilat benen welam bi dik ngir fekke ci ngan gi mune kon seydou assan jeri jeuf cheikh alhadji bashirou ndaw mune jaral na la lol way yalla yalla fayal ñu la munu yalla yalla gërem sa mbir lepp lo xamne munu lepp lo xamne yang koy yootu yang nga jotté lola ndax bo ci jotté yak jam yalla yene koy bokku kon ñu lay ñaanal lola yalla te dila sante te dila gërem munu ñu bal ko haq wa salaam mu ngi leen di ziyara yeen ñepp di sante yalla di wax alhamdulillahi rabbil alamin di waxat benen yoon alhamdulillahi rabbil alamin الحمد لله رب العالمين ني نيغي سانت يالا بو باخ تي خيوال غوراي جي مو ديفال ني نيغ كوي سانت سانت خول ديكو سانت هيت سانت اك لامن ديكو بڬ جيفي هيت ناك كي سانت جي كون لولو نيغ كوي سانت يالا دي سانت نجبوت جي ييب ناك دي سانت كليفاي دي سانت وا دك بي ييب دي گرام ييب ناك ndax mel na ni ci mbolo mi ci waxam ne mo fi gëna tuuti gën ci xawa doxot ne ay kilifam tok njaboot gi mu len di wax bat bu set ne len su ngeen toge so len waxe jaratul may wax ñam dal ñu ne mukk suñu waxe rek labbu de mom na wax kon loolu sant yalla la ci mom di len ci sant yi ba baax bayyi sene mu ne mu ngi ñaan ci yalla yon wi yalla ko yalla gërem ko ya rabbi yon wi yalla ko yalla gërem ya rabbi
yon wi yon ne ko yalla gërem ya rabbi yon wi yalla ne ko yalla nangu ya rabbi yon wi yalla ne ko yalla nangu ya rabbi yalla ne ci doxé hubbe ko ci dëkk bi hubbe ko ci réew mi yalla ne hubbe ko ci dëkk bi hubbe ko ci réew mi ñepp kep ko bëgg dem lola yalla ko yalla yobbu ya rabbi ñaan ñam fa ñaan yeb hoti yam fa hoti yeb hoti yeb yalla na hoyu ñaan yalla nangu ya rabbi ñi ngi sant yalla bu baax ndax li ñi yalla defal lolé war nañ ko ci sant day faral di wax toujours né ñun dara waru ñu lo may tok ab jotaay rek di sant yalla baye serum né day faral di wax né ñun dara waru ñu lo may tok di sant yalla ni ndax yalla ci bopam daf ñu xassal mayñu bula maye nak ni yalla sula maye nak digene kuma ñaan ma may la digene kuma ñaan ma may la ñun ñu ñaanal ñu ñun ñu albeeti ko ñaanal ñu bañ mayñu bañ mayñu kon luñu warati kon baye suñu mu ne lan moñu warati ñun moy rek tok rek di sant yalla ndax ñaan gi man di dole ko waxtu wu ne bon nañ da wax alhamdulillahi rabbil alamin bon baye suñu mu ne nañ saxal suñu lamagn da wax ne alhamdulillahi rabbil alamin dona da faral de wax ni bo julle genn julli yalla gërem ko yalla gërem ko lepp mëna bax te lepp mëna bax way so toge benn jotaay wax ci sa lamagn ni alhamdulillahi rabbil alamin te lolu nek ci sa xol deggu yalla nangu bat boba gërem ko baye sene mu ne te lepp mëna bax fi ëlëk mëna bax fele nañ da bari li ñu wax alhamdulillahi rabbil alamin ci lamagn kenn kuy dox bam yag so taxawé so xolé da nga gis lula yalla defal lo xam sant ko ci lolu mu defal la ndax nit ki jog nga waxu di dem romb ku man ta waxu di dem kon ci lolu taxawal nga wax alhamdulillahi rabbil alamin sant yalla baye seenu mu ne jog nga tok fekk ko xamne man ta jog tok kon ci jotaay bobo sant ci yalla wax alhamdulillahi rabbil alamin baye seenu mu ne nit tadna mana albatiku nit tad man ta albatiku kon yow mi mana albatiku santal yalla wax alhamdulillahi rabbil alamin ne baye seenu mu ne nit tadna mana wax ci lamagnam alhamdulillahi rabbil alamin nit tad man ta wax ci lamagnam alhamdulillahi rabbil alamin kon yow mi ko man war nga sant yalla wa alhamdulillahi rabbil alamin dama am ben so ben way dafa am ben nitam ben wayam mu def ben sot accident tankam dam ci accident ba mu woko telephone ñaanal ko ba pare ne ko nak waxal alhamdulillahi rabbil alamin mu wax alhamdulillahi rabbil alamin mu ne ko waxatal alhamdulillahi rabbil alamin mu waxat alhamdulillahi rabbil alamin mu ne ko way de xamna mi tudde mu ne ko mo wax ko ne man baye jeune xamna ko accident man ta jog ci accident ba xamna ko accident ñaari tank ya dam yow ben dam ci yow kon waxal alhamdulillahi sant yalla manon na gëna ñaaw bon ñu ni nañ sant yalla baye jeune mu ne kon ñun ñepp nañ bokk sant yalla wax alhamdulillah bañu alhaji basirou tago ne mu ngay dem makka ñun ñepp luñ doon ñaan moy yalla dem te del ci jamm del ci na lolé nañ ci wax alhamdullilah sant ci yalla bu baax alhamdullilah nañ bokk gor gor baye sene mo ne ñun ñepp ñu bokk gor gor lu nañ bokkat gor gor lu gor gor lu nak ci yalla de andat ci yalla ne bet bu set mbolo ci fi dajé dalen def nan na faral da wax ben kaddu du dañit da wax kaddu gogle fek ba moy ki ta yalla ni yox ba moy waaw modé yeen wa dëkk bi na ngeen bokk xamné nawéhuñ leen halal nawéhuñ leen bubu sa rafet nawéhuñ leen tabax ya rafet jëm jup lañ leen nawé na ngeen fexé jëm jup gorgolu ci na ngeen gorgolu ci njub balaji kadim radiyallahu anhu bo len faral di denkané lum gatt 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 sa denkané dana wax né gorgolu len ci njang waye nak na ngeen jëm jup jup rek mo am solo ci dom adama jup rek baye sunu mu ne mo am solo baye sunu mu ne dafa am ben way ci ren biñuy waje tabaski mu ne ko man de dama gis ben imam bo xamne dafa yar xar mu reuy
jaay ko jand xar ma ndaw mune hiliman andi wuñ ko pour ñu dako roy ci xar jere waxuma xar andi wuñ ko pour ñu dako roy ñu dako roy hiliman andi ko pour ñu dako roy bayu seen mune inde wuñ ko fi ngir ñu dako roy kenn rek lañ andi ngir ñu roy ko kenn rek lañ andi ngir ñu roy ko bu taxawé ci minbar bi way su rombé minbar bi royatuñ ko ci la moy def de ci minbar bi dal ci lañ ko royé su génné minbar bi dem dootuñ ko roy ci la moy def duñ ko roy de bayu seen mune duñ ko roy ci biti de ndax nit né ndax nit kenn ku ne kenn ke ne dafa am poids boy pesé am poids it buñ lay pesel poids bi ngay pesé yow waxtu wona nak bo moy faral di genn wana poids biñ lay pesel yow mom la nit ñi di yëkëti ci biti fekk nak yow poids bu nit ñi lay pesel amu lako de fekk ya nga melni bayu seenu rek waaw mu ne fekk ya nga melni bayu seenu rek bayu seenu nek ko hoyef doko sagam nek ko sagam doko dohat nek ko dohat bu len ko do roy bu len ko di roy jeufam waw ne ci jeufam bu len ko do roy ne bu len ko do roy jeufam ne ci jeufam ngeen jema jup ne na ngeen jem jup ngeen jema gorgorlu jema top yalla ngeen jema top yalla ki de top yalla ko yobbu ne ki de top yalla ko yobbu makka top yalla kesse moko yobbu won makka ndax lam don dej fa makka ak lim don wax ku duut yalla mo la jaral man ngay dem makka te lol do ko man man ngay dem makka de waye do man lolou mu don def fo taxaw na mangay hoos may bok mangay hoos may dekkando mangay hoy diw mangay ho diw te diw mama joxol la ñaari deram lolé dé bayi sunu mune yalla kessa la lolé ñu ci sant Alhaji Bashir bu baax diko gërëm it ba baax di ñaanal ñepp jamm di ñaanal ñepp xewal di ñaanal ñepp sutura ñal na ñepp xam jamm yalla na ñepp am xewal yalla ñepp am sutura yalla safara yaram yi jangoro yaram yi yen nako yalla safara ya rabbi jangoro xol yi yen nako yalla safara ya rabbi jangoro ñak yalla nako yalla safara do hormati rasulullah kon barke salatul fati ngeen bal ko ak ci kaddu allahumma salli ala sayidina muhammad wa sallim ne ngeen bal ko ak ne li ne mom man na wax ne sax bude jëmum ji kessa jaru ko ne li waral li ne ki waral li ne li waral li moy fañ joge muy madinatu munawwara makka makkatul mukarram ne ki waral li le modo rasulullah sallallahu alaihi wasallam le ko taral moy ak bokk yow bolo bax mo man lu jef jorfet gi le bañ jibe kay mor mbokk yeb ñew welo yu ak auto yi ñi jup kay mor kay mor yeb genn dama ne mom Alhaji Bashir ne ne mo baxi bokku color dañ ko soubé tay color koko kadar ko jital ko jitu ko lolé mota kay mor yeb bo la genn ci biti de ko xaar ñi hand ak mom ñew ba ci dekkam dekk bi yeb genn ci biti nak ne jëf ju rafet ju reuy ji kuma doyul ne genn jëf dot la joy way li dafa ñi defal ko yene wut ko sax bopam ci bopam ne su sañon tay jëm yi wër ko ak seen mak ñam ñoy am bis bu reuy bu tollu ni ñam lañ koy defal ne lim wax ni yek leen ne mo ne ci xolom ne ba moy dem fa mak bañ toge ci salu bayam bi señ abdourahman mi lam bëggono wax ci xolam bëgg ko yel bi ci lamagnam ne xolam xelam dafa sori mo far baye ko nonu mu sedd waye lol yeb bam démé ba makka waxna ci ay ojo ne su fekke
yene ne kenn safan ben mindeef ko xamne yene nako safan yalla bu ñissi ne lol mom wax nako mag ne ben mindeef bo xamne yene nako safan mom alhaji bashir su fekke mune lol xamna ñaan nako fofu mune dal yalla bu ñi waaw bu ñissi waxnako ci groupe buñu tuddé khalifa alhaji bashir ndaw né ndax mom adam gi dara humbul ci khalifa alhaji bashir ndaw né bat buset mujtaba di dom alhaji bashir ndaw dinako wo téléphone wala mu wakal ko né ko serigne bi mune fo tolu ci sa haj lan ngay def jamono ji ak nan nga koy defé groupe bobo yeb mu da wax ni koy deglu ni da ko setan ci tv daru salam ci tv farokh sopu farokh tv fofa nit ñi da ko fa setan mo wax ne le serigne daara mo sek bu kër karin jama waxon mom bashiru tay delu na baama wax juray joj mo waxon ne deret lol nekkun maqam bu juray lolu da fay yalla koy def ci nit ki rek muné ci yow bu nihé ci yow nga man koy wax wax ko da na reuy ci nit ñi way nak fekk du dara nak ci yow mi koy wax yow mi nga xamné ci la né kon muné alhaji bashir sant na mbolé mi ay bokkam way sant na hit nak serignam sant na hit nak trondoxam khalifa alhaji bashir omar ndaw ko la dimbalé nako lol way momit yalla fi yag taam jam khalifa bi dimbalé nako lol ne jëmam ju xewu ji su demé ba madinatu munawara khalifa bi wax ko ne neyil ma yonenti bi so demé da nga gis dara so ragalut da nga gis dara bo demé ci xap yonentu ba so ragalut da nga gis dara koko de di trondoram di khalifa bi amna lum la garante nga dem mak mu da gassu say mbir bam jokko ak mom telephone kaddom ak kaddo trondoram khalifa alhaji bashir lolé nekut li yomb bañay dem fañu tuddé munna tagunako mu ñaanal ko bañuy dem fañu tuddé arafa tagunako mu ñaanal ko bañ jëlé ñibisi makka def wër bu mujj bi tafaat bu mujj bi tafaat bu ifada ñaan ko bari ki mbolo mi waxnako ne haji yeb matna waxnako trondorom nako haji yeb matna waye alhaji bashir muné mbolem ñaan yi ngeen koy ñaanal yek ni na ñaani nanguna mak mom muné ren dajé wut fa ko ko xam xam ren ndax muné lu waral lolu haj nañ ko santané diglé ko nono mom yalla dimbalé ne ko bam defé ko nono té mom dara yalla dimbalé ne ko ba dara manki wut ci adjam né yalla dimbalé nako nekul wérédi né nekul ñak xam xam né nekul ak tayal jot ko né nekul ak sagantief jot ko né mom dal kuko gis wala nga jokk ak mom né ma yow dal sahaji dara humpun ma ci mo de len mandé lama don def hasakaay hasakaay manam bokonté ci ben ñaar jëm ba fukku nga genné fukel ba fukel boba nga da ko compte bam nekkat fuk mom asaka boba bam nekkat fuk nga gennat bobam fukelam ba fukel boba alhaji bashir ni mom la don woné ci lama don def melni dal ci misal bu defé junné woné ben né dafa dem fañu tuddé arafat dagu khalifa ba alhaji habibou touré bo arafat moné ko mandé bama démé makka gëmuma bëtt nda xamna lima fi ba xamna liñ ma heb xamna hit liñ ma sarte liñ ma heb wax ma ay wax ko ay wax denk ko ay kaddu bima ñewé sayyidina usman mi la wax ne man de ma nge haji way mission lay doxi yalla nak ci katanam dimbalé nako ne mom de lepp lo xamne yino nako ci xolam ne bu démé fexa def ko mak nene yalla dimbalé nako ci lolu ba lolu yépp hinem yalla matal nako limit bo xamné waxon na ni suma démé def ko
né nak mibit bo xamné fi lako mibito né bu démé def ko yalla dimbalé nako sam ko ar ko ba lepp matal nako lenn de la wax né mo ci xawa manki waxone né bu ko yalla dimbalé so démé mintina mo wara dana fa jang kamil waxone né hit makka dana fa jang kamil waye medina yaguñ fa ñetti fa lañ fa am té mu bëgg fa jang kamil bëgg fa jang yawaqit bëgg dimbalé ñenn ci ay mak lolé motax kamil ba man ta mat ci medinatu munawara waye yawaqit ba mom yalla dimbalé nako matna kamil ba hit yalla dimbalé nako maté wun medina waye bam démé ba mak maté na fa fañu tuddé maqama mam ibrahim alayhi salatu wassalam fofa nit ñi wor sax da dox ni mënuñ ko nek mboro fala jangé khatmu ba yalla dimbalé ko kamil bam doon jang ci maqamam ibrahima fala jangé khatmu ba lolé yépp na mu ko handalé ñaanal yalla ay bokk makki dekk ndom yalla né yalla dal yobbu ñepp ya rabbi limay faral di wax dal mom nañ ko ñaanal lepp lo xamné ñaan nako ci lamagne rabbi yalla nangugo nañ ko ñaanal lolou te moy li jaba nañ ko ñaanal li jaba li jaba sulu ko yalla maye da ngeen xamne mom demona teyit da ngeen xamne mom ñaan na ne de mo gëna saggan ci waxam ne mo gëna tayal ci waxam ne mo gëna tele jaamu yalla waye bam gene fi la dem batay noppal ko ut te dut ci lal madinatu munawara ci bir jumaaji la daan fanan nek jaamu yalla makatal mukarama bat buset fañu tuddé hurumba falay fanani li tax mu ron def jef joju dafa bëgg rek kër jankoy gi ak liko yaakar hat mojot lu bare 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 jogé ko fi dem makka ziyara ji yonent bi momitam comme nim ko défé né dafa bëgg dëkk bi di kër jankoy liko wër sen ndaw ñi soppé ko ci aduna soppé ko bo xamné soppé ko xam ci ñom ndaw yi dëkk bi soppé ko naam ci ñom té na ngeen yek né tante bi di tante yonent bi rasulullah garant nako dem na ba ca rawdu ba fa yonent bi tadd sallallahu alaihi wasallam mo wax fa né kër jango dé sampal nañ la fa tante bo xamné yow mi rek ka tax ñi samp ko fa képp ko xamné dugol ni fi dëramam yaw yonent bi nanga rek nanga jël deureum bobu rek xamne ki def na deureum ci yonent bi xabru bo neene ku fa dem rawati na nit ku ñuul ñi naan yi dañ la koy sité na la demal yow bokku la ci waye mom nit ku ñuul la waye mom yalla dimbal nako bama yeggé suda jang yi waqit wala muy jang lenen naari dañ koy bayyi xel diko deglu rek limay wax duñ ko wax ne ko yow dal demal deere ne mom niñ ko wax yoonu mujj wa nga xamne fam daf ne tay suñ ci baye ko rek mak lañ jëm bam demé ba génn xapru yoonent bi sallallahu alayhi wasallam gessu dal daari ko baye wal xel xol ko fa melni suñu bi borom fako jël xatchat ko tayar ko ci xapru bi boy dem ci reyaayu xapru bo dafa melni da ngay wëri pa ci sanci japp ci sey del ci wat mu del rek ëlbeuti ko ñëwaat ne ko yow dal raw di yoonent bi ma ngi dem way dal na bokki ñew de na bokki ñew de na bokki ñew lolé dal baamu nako fa bëtti na ay bokkam ñew na ay dëkk ndom ñew te lolé yalla ko yalla nang yalla ko yalla nang ñeen baal ko ak ci kaddi way ndaw ñi yalla na ngeen hubbe ko bo xand ak njëriñ ndaw yi dëkk bi ak jiré dëkk bi ñepp xassal na leen ndaw yi dëkk bi alhaji bashir mu ne xassal na leen ndaw yi dëkk bi alhaji bashir ne xassal na leen ne suñu yalla nangulé ña nga xamné ñom la yalla tré fa la ci sëg ya dañ xamné seen sëg seen dom demona makka jang na yawaqit bi bam jeex mu jang ahmadu bi koy tej ci harafat mu wax né yow yalla képp kuñ tërël ci kër jang ko ci sëg ya kën fa ndëk tërël ba fek bala hadina tukki képp ku fa tëdd koko dal yalla buñ nambugal ya rabbi lol ñaan nako yalla ak lo meuna def jo meuna def lola ñaan nako yalla ta amna yakina yalla dina ko nang
ñen bal ko ak ci kaddu xeyna sa waxo mëna mëno na baña bari waye nak lila ci xolam la ne mënul ko ñak wax waye nak lim den wax ni matul hasaka hasaka ci lim def lepp da li ñuy ñaan ci yalla lepp yalla ko yalla nangu bi jahi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñen bal ko ak modou bazir alaaji modou bazir baye usenu mune ne sahaji ki manam ne feñna gambi ren ñoo nek 3ème ci ñi gëna yaru mak ci gëna ci ñi gëna xam yar ci ajja ci mak bi mak di tan ñi ëpp yar ci ajji ci ari adna bi ci ajji gëna matal seen farata gëna matal seeni farata gëna matal li leen war bañ waxe ben ne ñaar gambe dañu tel ñettel ba moy gambi man bañ ko waxe mom bañ ko waxe duggu sama nopp mu duggu ci noppam lané yalla ak alhaji basirou la ñen bal baq Ousmane Touré ne bala ñuy ñaan musana ci ñaari kaddu rek suba ak jamm limay wax bari won ci balma ndax comme yalla dafa def ñu nattu bokkon ci gongé gi bokku ci indi gi fa tabarakallah xewal la sax way cheikh mamadou bachir ñu ngi lay ndokkel ci kaal ak yalla nang ko rappal amin yalla kelifiyam ñu ngi leen di gërëm jotaay bi yagna waye nak li nga xam jarnako xeyna suba danañ dajewat waye dana am ñu danañ am ngant motax sax bachir limu wax ni mo feñal ko fi motaxit lima bëgg wax mo feñal ko fi waye jëmuy tedd yi buñu waxé rek doyna ki la bimu démé bimu taggo ba paré dafa ñëw né man nak ma ngay dem waye fima tollu yalla yobuma mission la do xi dur hajar ak momu yob dana dem waye dana jamm yalla ci jom adamay ta bam démé ba dik bala ma wax dara mom ñam handaton dem ñoo né ma bashiru ya fa sudde basiru jambar la de taxawna makka taxaway bo xamni ci doom adamay waxono la bopam ñepp gërem nañ ko amna ci lo xamne mom mi waxut ko magni nga xamne amuñ kattan nim leen daan dimbele di leen taxaw ku ci dara riir moy jog jab dem set ko ba gis ko indi ko ñoo jox la xamna mag mo xamne sax fa la dess makka la dess ta bamo genn aduna dal manam ta bamo genn aduna yobbu na gëremal basiru mi xamut kenn ku ko top tok rut basiru mi tam ki bi camera bi ñeek wadde ma deetu mëna wa mu jaxle lol basiru taxaw dem lijeentiko ci police yi ba gis ko indi delo ko ko handat ak mom xam leneen lo xamne wadat nako mu delu ko jilat indi soxna suñu wax fatuma tak rak mo jallu xamna lu ko reer yakarna xama camera am la xoma sagam oustaz mu nga handak makam mbolo mi bari na yalla dogal basiru ne nañ dem setiko fi basiru joge bu ne mu nga bay dem oustaz mom far tok mu ne comme basiru dem na dana dik tan nim ko waxe na dem fa la dem ba set ko ba gis ko indi delo ko ko ta ba mo dem fa tabarakallah fa gor na lo xamne fa ko don re ndax kum tagu ñaar ñu ne ko yobbu halel tere jow ak murake bañ demé ba bak mu taxa treul sagam gi dag bi ba ma yegi ta sagi tul ma daaw ma do araji li lan la yow demagula da cialit makay gra rafa ne tagal ci reji ci souf way bam ko yobone neena oustaz bam dikke ma ko ne ana la ngeen yobone mon ma setama bu demotone mu raay kat saska bu raake wa ci reji yeb la gay lak te basiru mo len dimbalé fum dem harafat ñom mo ne te li de way du mom de ndax taxaway bimu def ci ñom rek ñom ko sétal waaw ba paré mo dako ah gay ne gay am lañuy wax de alaaji mansour waxon nako ci saalo alaaji mbay bi nako su ngeen demé makka gor len ta farlu makka ko fa handat mu nawla ba hornu tukki dot la xeb waye ku la fa xeb nak ba hornu tukki dot la naw manako yow nak dar su bob mom teri nga ko waaw waaw man nañ ko gis mom ndax nit ñi la ba avion bi buñu wacce nit ñi di genn xamni ben man len basiru du dik ndax feek nit ñang ci biir ñom lay taxaw da len jappale boko gisé ra xamal ni nit ñi ñu bari genn nañ ba seen bagage te non la xamé amna ko xamne dal la bi fim nek ak fa wala nek man na 50 mètres waaw témir mètres légui koko sax fébar la indi halé ci hajj gi ko xawa jëfé la waye basirou rek la gëreum ñom ñop bu ñoo wacc saaru alhaji mbay bi kuma fekkon ma la am ngeen gan nak seen gan gi balen ko xel am gan mom mbokam bay seenul waye basirou rek la gëreum mbolem ko handat ci délégation Gambie gëreum nga ko kon
gatchi ngalama ni rek nga mëna mel sa turondo ñaanalon nalako waye kala gi yalla nang ko rappal yalla nang ko rappal yalla na la jik ho nga fa ñep ñep yalla nañ dem barki sala jomar comme na kaddu yu du bari li rek lañ doon feñal rek pour walne lim wax ya fusut bokuma ñaani waye taxaway magni jigen ñafa dikkon ak ñañ fa dajet niñ koy gëreeme ak niñ ko santé am ñu ko xamne sax tax ak ben dess na ci mom lañ ma hadaton mom rek mo ci def hajuk hajuk ifrat hajak ifrat mom ken rek ko def ci delegation gambie ifrat mo gëna miti ci haji so xasse harmal do takko ak harmal do takko mom ba taxaw taxaway harfat ba ñu tawaf tawaful ifada su ko defé fa tawarak allah nga dogo dindi salaxa say bam koy def ñepp ngi ko jippi nako li do ko man li fa metti li nangam waye mu gëm rek deugar alhaji mohammed daw lool la hajjon sun paye lool lañ hajjon kon ki ya fa sudde hand ak mbolo ñi def hajj ak tamaton ñi def hajj ak qiran nga xamne bo defé li ngay def rek man nga ñew simi sey reeku da la la ras ko nda sango sabu te yoy bo defé ifrat do ko laal harmal bi rek ngay tokku ta ifrat la def kon gatchi nga laama ya fa solo ñu nit sigil nga ñu ndax tay fa tabarakallah bo lem nga hada ton ba ñewé fa tabar liñ ma ñëk wax seen waaji seen bokk mi ki de jambar la ha kon bo fa yafu so bo fa yafu son du ñu lu tuddu sax ha ñepp nga naw ñepp goor jigen mag ak ndaw kon jeri jëf fi nga bokk fa tabarakallah yu sagal nga len yalla yalla sagal la yok may la li jaba wa salaamu alaykum wa rahmatullah nga ñaanal ñu ñu dem ba beusal lek bismillah ñu bokk ñu bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin amin iyyaka nahbudu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la taqasu sunnatan wa la mawt ma fi samawati wa ma fil ardi man sallasi yasfuhu ila bisnihi yahlamu ma bayna aydihi wa ma khalfahu wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi ila bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la ya'udu hifzuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azhim alam nashrah laka sadraka wa wada'na 'anka sirraka alladhi anqadha shahraka wa rafa'na laka dhikraka fa inna ma'a al-'usri yusra inna ma'a al-'usri yusra idha farata fansab ila rabbika alam nashrah laka sadraka wa wada'na 'anka sirraka alladhi anqadha shahraka wa rafa'na laka dhikraka fa inna ma'a al-'usri yusra inna ma'a al-'usri yusra idha farata fansab ila rabbika alam nashrah laka sadraka wa wada'na 'anka sirraka alladhi anqadha shahraka wa rafa'na laka dhikraka fa inna ma'a al-'usri yusra inna ma'a al-'usri yusra fa idha farata fansab ila rabbika qul huwa allah ahad allah samad lam yalid walam yulad قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس القناص الذي يوسوس في صدور الناس من الجنون اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما اخلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله قدره ومقداره اللهم سكن صدمة قهرمان الجبروت بألطافك القافية الواردة المباركة حتى نتسبس بالأشياء للطفك ونهتسم بك من أنصال قدرتك يا سل القدرة كاملة ورحمة الساملة يا سل الجلال والإكرام وقد هوى إجنا ربي بلا مهان بهبة لا يهان لي الله وقبل لنا كل خيرات لندقها وكل ما أهل يا قابل الله وقبل لنا كل سقوة لنسبقها وكل ما در يا قابل الله عبد لنا المصفى ربي لنفس الهو والهزب والجند يا قابل الله وافتح لنا كل ما كنت تفتحه للفائزين أيها فتاه يا الله يسر لنا رزق والأعمال صالحة بسرور الفقراء في الله يا لطيفا فوق كل لطيف وتوبي في أمور كلها كما أحب وردني في الله الله لطيف بحبار يرزق من يشاء اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقادم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر ما أغلق سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام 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 على المرسلين والحمد لله رب العالمين Okay.